fan yee ca gannaaw dama ko wax ci téléphone ni ko talaata jee weesu nga xam ni ci la sama binde bayyana lil alimu wal xabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru ci la ma xamal kanay sëñ Chouaib te di ko tuub itam ndax ñoom du ñu ko ñuy xam ndax ñoom kenn du leen xam kon su ma waxee nii dama ko war a tuub ba noppi soog a jàll waaye loolu yëpp li muy wund Serigne Chouaib ak cëram bi nga xamante ne bi am na ko Serigne Touba fàggul ko ci boppam fàggul ko ci boromam fàggul ko ci alquran fàggul ko ci shahru ramadan xam nga loolu dafa leer nañ waaw fàggul ko ci shahru ramadan wax naa ne fii ni la am léegi faw ma jël la seede daa fekk ni jamono lu xew lu nekk ñu ne lu tax mu bàyyi ba léegi dëgg la te fekk ni umuril insaan ya'muru bi tadrij maanaam destin moom étape par étape la day taxañu ba bind waaye wax naa la fii ni la mënuma koo fay bi ci jiitu mooy man saa yu ma jógee li may njëkk a xool mbindum ko tedd ki la du lu ñëw copier du dara te ci moom la jóge kooku mënoo koo fay muy benn bi ko ñaareel mooy wax naa la ni la lu ma am ci sëñ Abdou Khadir mbaa ñaan bu ma ñaanal ci moom ñi la jaare wax naa la ni la itam Serigne Moustapha lu ma am ci moom mi la jaare buntu ba radiyallahu anhu Serigne Saliou bu itam ajjuma bi ma mujjee gisee moom nga xam ne ñeenti ajjuma lañ ca tegaat mu wàcc liggéey ba man moom mi àndoon te jàllaabi ba ak manto ba ci moom mi la sosoo ba tax sëñ bi yabal Chouaib bi Cissé mu dem jël ko indi waaw te loolu moo ci moom nii la kon kii ku la defal yi ndax man nga koo fay moo tax ma ne ko jëf ji nga jëf démb ci xalifa bi ci Serigne Mountakha su ma yoroon tey hélicoptère kon booy demat ci sa tool yi ca Tamba du duggoon rek ku tedd ki laa ciy def seet moo tax nag li ñu koy ñaanal daal mooy fan wu gudd ak wér waaw fan wu gudd ak wér te bu ma toogee sëñ bi sëñ Mountakha nii ma ko waxee nii noonu laa koy leerale sama diggante yow waaw man nag fan fi ñu toll nii wax dëgg yàlla ba saa finul murid yi yi nga xam ne wax naa ko sëñ bi te projet ba ca topp ñu tudd al Muntaqa mashruul Muntaqa wala al mashruul lil Muntaqa al Khalifa kooku moom mooy deuxième projet bi dafa mag moo tax bu mag waaye bii nga xam ni moom tool yi àllar bi lañ ci jublu te nga wax ma ci sa làmmiñ ñi ma Tamba moom boo fa bëggee téeméeri hectare am ko fa waaw moom nga xam ni moom téeméeri hectares yi dina cëpp ci toolu àllarba waaye sa xëra tool noonu moo tax fi ñu toll ma bëgg ci sunu gouvernement ñun ci Bamba fépp ñu wut juróom-benn fukki tool ak juróom-benn yooyu moom kii nañ ko ba noppi juróom-benn fukki tool yi juróom-benn moom fiché la nañ ko waaye dama bëggoon murid yi xam ni maanaam tooli àllarba yi pour xilaafa gi la bu càgg na ñun waa Bamba fépp rek waaw ñun xam ne initiative bi ak dund laa tooli àllarba yi ci ñun la jóge waaye pour ñëpp la bu ko defee itam loolu bis bu ñu toogee ak sëñ bi bu ko defee ñu leeral ko tàgg bi yëpp ñu waajal ko ndax sëñ bi nee na mooy gànjaru yoonu murid aw xaj yees si nga am noonu la demee waaw moo tax moom